أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki julli di mbokki taalibe yi del suwaat nañu ak yéen ci seen waxtaani Serigne Touba ak koor ñu nekkoon ci yaari xasida yi nga xam ne benn bi mooy yaa xayra dayfin ata, beneen bi di yaa zal busharati, benn bi ñu jàpp ne mooy xasida gi sëriñ bi teeroo woon weeru kooru 1315 te fekkoon ko ci géej gi ci des mooy gi ma ko tàggoo woon gële weeru koor fenkoon ca bisub altine bii mu tàggoo ca bisub talaata. ñu nekkoon ci firim kaw bi tolloon ci fi sëriñ bi wax naan ka annahu huwa fardun min jalalatihi fi askarin hina talqahu wa fi zumari akhrajtani ya ilahi min adaya ma'an bi ahli badrin wa ruddi kulla zi batari qad quttani birrida li salihina ma'an tawassuli laka fil a'da'i muqtariban qad quttani birrida li salihina ma'an asamtani rabbi min busa wa min qatari. sëriñ bi ne ko yow suñu borom, yow mi ma moom génnee nga ma ci sama noon yëpp, ci waa ahlu badrin nga defee loolu, kon wommatal ma képp koo xam ne aji rëy-rëylu la. wommat nga ma ci sa ngëneel, boole ma ci sa gaañu baax ñi, wala jaare ko ci sa gaañu baax ñëpp yow suñu borom, wala jëme ma ci sa gaañu baax ñi yow suñu borom. musal nga ma ci bépp mbas, musal nga ma ci bépp danger. tawassuli laka fil a'da'i muqtariban bihi kafani ahlal kufri wal xayari liyastajabta bima faqa zununa huna ja'alta qalbiya zarfal ayi wa siyari bihi istajabta qadiman lil kirami lada awjalihim faltakun li waltudim bushari. tawassul bi may tawassul ci yow booba maa nga ca noon ya nekk ku ndoxaneemu ca nga ma fegalee ñu weddi ña teggalam xamuñu fu ñuy jaar, nga nangol ma sama ñaan ca na mu kawee sama njort, jël sama xol bi nag duy ko say kéemtaan, duy ko say alxuraan ji ba mu fees dell. lees ci yenent bi alayhi salaatu wassalaamu ci nga ma nangulee sama ñaan, waaye du man dong, ndax tedd ñëwee yëpp amu ci kenn koo nangul ñaanam lu dul na laa ñaan ci barkeb Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam ba mu tollee ca njàqare. kon nag nekkal ma te saxal sama mbégte. ilayka ya xayra wahabin madattu yadi fil barri wal bahri saqir li zawal ashari anni amuddu yadi lil xalqi mujtadiyan lada indan qalbu kullin saara kal hajari. yow suñu borom, yow dong laay tàllal sama loxo jëme ci yow ci géej géej ci jéeri ji, wammatal ma képp ku melut na mu war a mel. yow suñu borom, naka laay jëlee sama loxo di ko tàllal jëme ci meneen mbindeef di sàkku ci moom dara, rawatina muy ab noon boo xam ne ñoom ñëpp seeni xol comme ay doj ca dëgër te sax. wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma'u wa inna minha lama yahbitu min khashyati llahi la ya'lamu ma ta'malun. loolu naka laa koy defee nag min ba'di kawni abdallahi fi abadin wa ba'da kawni qadim al-fajri zil fajri. ginnaaw bi ma nekkee abdullahi te mu wér, nekk xadimu rasul te mu wér, naka laay nekkeeti di tàllal sama loxo yi nasaraan si di sàkku ci ñoom dara. aw kayfa arkanu li dunya mujarradatan min ba'di ma bi'tuha fil usri wal yusri am kayfa ashku liman qurru bi bahjatiha zawi tanazu'i wa taslisi wal qasari inni ila an-nafi' ar-razzaqi muftaqirun wa lam akun li siwa al-mughni bi muftaqiri la ashtaki ad-durra lil makhluqi mujtadiyan min ba'di kawni abdallahi bil faqri. naka laay jéngee jëm ci àdduna ji nga xam ne dañ ci rek lépp lu baax te gannaaw ba ma ko jëlee jaay ko ci jamonoy neex ak jamonoy naqare. naka lay jàmbatee sama dara jàmbatuma ko ñu dul ñi nga xam ne àdduna daf leen a gëlëmloo, ñu waru ci taarub àdduna bii di ca xëccoo ba jël yàlla def ko muy ñett ndax seenu toroxtaange.
man kat yàlla mi nga xam ne njëriñam lor topp ca te bu la jëriñee kenn mënatu laa lor wërsëgam ñàkk dootu ca topp te bu la joxe wërsëg kenn du la ko xañ te ku yittewoo ci moom taxul ñu ne la danga lot ndax moom mooy ki am kat ki nga xam ne ñëpp yittewoo nañ ci moom kooko dong laa yittewoo waaye ku dul kooko nag yittewoowuma ci yow dara laa ashtaki durra lil maxluqi mujtadin min ba'di kawni abdullahi bil faqri duma jël mukk sama lor di ko gaaral mbindeef ngir sàkku ci moom mu dimbali ma ca gannaaw ba ñëpp xamee ne man sama titre mooy abdullahi wa xadimu rasulihi képp koo xam ne nag yaa ngi may ñaawal ne ma abdullahi wa xadimu rasulihi googu teewul nu jàpp la yóbbu ca géej ga am naa la ma koy tontu man xaalili xabla anta leemu muxtaribun anda nasara zawil asyafi wa sumari jawaabuhu xasbi allahu alxasibu huna wa huwa alxafizu allazi yuxni an zumari inna al ilaha waliyi sarmadan wa bihi anju wa inni min xawfi adaya bari wal mustafa al muntaxa al muxtaaru wasitati wa rafqati dahar ahlul xayri wal xayr képp koo xam ne nee na ma yow kat tey da ngaa ndox nii mu ndax yaa nga ca nasaraan sañu jàpp la ñoo nga ak seeni xeej yore seeni ngànnaay la ma koy tontu mooy yàlla suñu borom mi nga xam ne doy na sakk moo ma doy mi nga xam ne ku ma aar kenn mënul laa lor moom dong laa wékk sama mbir te moom dong doy na wëllis mbooloo tubaab yooyu ngeen may ñaawale suñu borom mooy sama kilifa ba faw te ci moom dong lay mucce te ku set laa wicc man ci ragal ay noon man duma ragal Moustapha Muntaxa Muxtaar ki boole yet tur yooyu ci moom laa jaare ngir àgg fa saa borom ñi nga xam ne it ñooy woy yiw yi di ahlu badrin ñoom dong lay àndal waxtu wa ma fekk xamal ne maa ngi ak ñoom warufati dara ahlul xayri wal xayri waxul wasilatu li dunya wa axirati bihi amuttu li waaqi kulli muntasir inni li mawlaaya abdun xaadimun abadan liman yutayibu rabbi li bihi usri liman bihi qad agaatha allahu jumlata man bihi istaxaathu wa faazu minhu bil faqri kookoy jaarukaay ba mooy wasila ba mooy raas ba àdduna ak àllaaxira nag moom laa def sama fegukaayu lor lépp loo xam ne des na ca sàkku ndimbal moom laay def muy sàkkukaayu ndimbal googu man kat jaam laa ñeel yàlla waaye xadim laa ñeel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ci moom la ma suñu borom teeyalee sama jamono ba mu